Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. xaw ma dangaa soli verre di ma saf doomi mbëtt yow yaa bon yow yaay client international de la jeunesse yow yaay yées yow lan laa def xam laa wax yaay noppi maay wax tey yow man ngay bindal plainte ma dem ba police ñu ne ma amul date point virgule sax amu ci da nga lekk sama xaalis ma wër fu nekk lu ne nga dugal ma ci yéeg naa Jakarta dugg naa taxi sareet sax yóbbaale nañ ma ci fu ne nga yabal ma fa ma dem di lijjanti di wëri ay këyit ñëw fi nga bindal ma plainte bu bona bon te fay la sama xaalis xam nga lu ma la bëgg a yëgal di ma bindal plainte bu wóor bu baax te di ma fay sama xaalis fay ma sama paasu Jakarta dégg nga loolu dama ne ndax dégg nga ma mais tu yow fu ak la placé dama ne ndax dégg nga ma laa wax plainte bi di nga ko bind wala doo ko bind mais fii mooy mooy cabinet c'est moi monsieur Ndiaye dama ne la plainte bi di nga ko bind wala doo ko bind. si di nga ko bind. si bindal plainte bi te fay ma sama xaalis. client bi nga doon yow xamoo ki nga ko digaaleel sax. nabar. yow sa problème ma ne xamoo problème. yow ban problème nga amoon. looloo lay wan ni wuyu bu bon nga. dara xamoo ko. mais je suis oublié. dama ko fàtte. ma ne nga noppi. plainte bi xam nga lan la. sama doom. xaritam bi muy àndal. papaam moo ma gis di ma doxaan sama doom nag nee na doxaan googu du am tey te du am ëllëg loolu nag laa xamul fan la ko teg ba di ma mbugal ci biir kër gi ma bëgg nga bindal ma plainte ñu dem ci yoon mu àtte ma ak moom. yow sa xaritu doom bàyyam nga nopp. moom laa bëgg. moom nga nopp. moom laa bëgg laa wax. dinaa la bindal plainte loolu amul problème. waaw na gaaw. mais tegoo ko ci yoon de. yow xam nga lan non tegoo ko ci yoon lu ma teg ci yoon ak lu ma tegul ci yoon du sa problème. j'ai pitié. bindal. d'accord. bind jëlal ma ne nga jël bi bindal. d'accord attends d'accord. date. d'accord. point. waaw. virgule. waaw d'accord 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 mais day leen def lu rafet dinaa la ko bindal nag sa xarit doom nga noppaay dinaa la ko bindal jox ko procureur de la république. gis nga yow non loolu amul benn xool ma bu baax dama ne nga tekkil sa beer tegal xool ma bu baax gis nga boo ma moytu. je te regarde. non graw amul problème. dinaa la raylu. dinaa la raylu laa wax. raylu. waaw li ma la wax nag. bu yaboo nga xam ko bindal. waaw. Amusons-nous d'abord du lion. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort pour faire sa tâche. Il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fasse. À 7 heures encore, j'ai plein soin. Madame, mademoiselle, monsieur, sénégalais, sénégalaise. C'est moi, monsieur Ndiaye. J'aime mon pays. J'adore le pays. J'aime le procureur de la République. À tout le gouvernement national. Je me tiens bien. Merci la justice du Sénégal. Merci mon drapeau. Aujourd'hui,
Je travaille bien. Excusez-moi les Sénégalais. J'ai pitié de vous. Sans vergogne. Je fais mon boulot carrément. Comment tu t'appelles? Noo tudd? Sophie Gueye. Sophie Gueye. Foo dëkk? Angal ma. Angal Mël. Tu n'es pas marié? Non marié. Tu as des enfants? yow xam nga ni am naa doom ndax sama problème mu doom laa fi indi dégg nga bu baax li ma la wax. Je précise. dama ne la sa laaju dof yi nga ba ko laajati xam nga ni sama problème mu doom laa fi indi bindal ma. xam nga ni am naa doom lesquels? Un garçon, une fille, combien de garçons, combien de filles? Excusez-moi, combien de garçons, combien de filles? Tu parles là, entre guillemets. Monsieur le ministre de la justice, 2 points, et l'ensemble de ce gouvernement national qui me suit de loin et de près, monsieur les greffiers du tribunal national, greffiers, greffières, garçons et filles, féminins et masculins, c'est le grand plainte qui vous a écrit. C'est moi, Alioune Badara Ndiaye, qui vous a écrit. Oh, je concentre-vous pour la écriture. Une femme. ñaata nga am. ñaata nga am. Une femme. Une femme mère. Pondeuse. Une. Garçon. Ami de garçon. Une femme. J'aime ta papa. Aimer. Faire amoureuse. Il est fâché. Elle est fâchée. Une femme, monsieur de la République du Sénégal, une femme monopause, faire amoureux. Faire amoureux avec une collègue de ta fils. Madame, qui prend le Dieu, elle n'est pas prière de Dieu, ni prière, ni rien du tout. Elle farantu sama disconnaire farantu elle farantu sama disconnaire. C'est pas grave, c'est un sujet tabou, mais réfléchissez-vous encore une fois de plus et de moins. Voilà, monsieur le procureur. Signal ma fille.
signal. demal déposer ko ci police bi. li ma la wax nag bu ko fàtte nga su ma delloo ñu ne ma baaxul dinaa la rey. lépp a ngi ci de. nga laa la wax ma lay rey. vieux kii jàpp ak julli war ko mu naan day doxaanante yow sa faru doom xaw ma lu mu la ñamal de mag mu toll ni yow waroon nga julli di jàpp di jaamu yàlla nga naan da ngay farantu yow farantu songo ne di farantu sang man ana yàlla ana yàlla ana yàlla. Mon devoir je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire je lève tôt le matin.